ba utalu leen jour de repos daf ne rek foo ko mën a rek defal islam amul jour de repos soo demee ci juif yi am nañ samedi nga ñëw ci tubaab bi am nañ dimanche mais islam amul benn bis boo xam ne def naa la jour de repos islam àjjuma la am nga xam ne lu mu wax gaañ iza qudiyati salaat fantasiru fil ardi wabtaghuu min fadlillah su ngeen sëlmalee jumaa dem leen liggéey dem leen jaay dem leen tasaar amul benn bis boo xam ne neen noppalu leen ci pour wane ni nit ki daa war a liggéey fu mu ko jekkoog nu mu ko mënee amul ay jours yooyu caaxaan la am na ñoo xam ni di leen arrangé mooy luñ dund ñii def journalier nga bëgg fa nekk naan leen dañuy dimanche moo tax léeg-léeg da nga gis gànjaay gi wala Dakar wala feneen nga gis koo xam ne liggéey bu ndaw la yor di dimanche dof la yow yaa ngi jaay sa bitik da ngay toog soo demee ci kër gi da ngay toog fii ci bitik bi da ngay toog yaa ngi sa njaboot xëcc leen ci bitik nga taal attaaya ci ngeen kon ci seen jaay waaye ñëw fekk mu tëj parce que tey dimanche la ngeen dem kër ga toog di xoole te fa ngeen di ñibbi guddi yooyu ci boppam du gis islam liggéey la gëm moo tax bi muy indi pour résoudre problème crise liggéey la jiital dañ ci ñëw bis buñ ci excès incha allah su ko defee xëy na loolu entre guillemets rek la wala entre parenthèse mi ngo yàlla dafa commencé di wane ci yëm après mu ni ana lahum janaat tajri min tahtiha al-anhaaru yusqawna min saati foofu la mi ngo wa in kuntum fi raybin mimmaa nazzalnaa ana loolu wa antum ta'lamuun waaw nga dëgg mi ngo wa antum ta'lamuun wa in kuntum fi raybin mi ngi nii wa in kuntum fi raybin mimmaa nazzalnaa alaa abdinaa léegi nag jeexal na ci wàllu ni leen man yàlla xéewal bi ngeen yor maa leen ko jox gërëm leen ma te jaamu ma loolu la doon wax léegi mu ñëw nag ni nag yéen jullit ñi kaay leen mu waxaat leen kii ma leen yónni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gis nga lim leen indil ci la lem ne bu leen am dut ci ni daf leen di tardeel wa in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina non yëfar yi lay waxal mu ni wa in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina su fekkee da ngeen am dut ci li ma wàcc ci yent bi alxuraan bii bon faatu bi suurati min mislihi indi leen benn verset wad'u shuhadaakum min duunillah te ngeen ut seeni allié yàlla nee na yéefar yi dañ ni yonent bi day wéy rek wala jabarankat la mun na du ay arab ngeen yonent bi indi na kaamil bi yéen ne ngeen yéen a ko raw ne ngeen yéen bërëm xam-xam moom jabarkat la maa ngi leen di défier indi leen benn verset benn suura benn saar te ngeen invité ku ngeen yaakaar ne am na xam-xam pour war ko mën a indi fii yàlla dafay wane doole alquran wane ni moom moo ko indi wad'u shuhadaakum min duunillah in kuntum saadiqiin su fekkee dëggu na ni da ngeen ni yonent bi indiwul xam-xam wala indiwul leneen ñu leen xel fa in lam taf'alu wa lan taf'alu su ngeen ko defoon nag te xam naa du ngeen ko mos a def parce que lan baatug lan mooy jamais waaw jamais moom mooy lan xam naa ne def leen ko te du ngeen ko mos a def fa in lam taf'alu su ngeen ko defal wala lan taf'alu te xam naa ne du ngeen ko mos a def kon fattaqu naar llatii waquuduhaa an-naas wal hijaara kon maa ngi leen di wax ni lii su ngeen ci continuer di ngeen dugg safara bi nga xam ne matt ya ñaar la nit ñi ak xeer yi nga xam ne moom lañ def ay xërëm dafa ñoo xam ne ay kuur ak ay gën ak ay estati lañ defar di ko jaamu yàlla nee na su yemal xiyaamee yooyu laa njëkk a jël dugal ci biir safara muy tàkk ba ñu xam ne lañ doon jaamu du dara su ko defee ma jël ñi nga xam ne ñoo ma weddi woon dugal ci biir safara ñoom ñaar ñooñu yan doon jaamu ak nit ñi ñooy nekk matt safara ñooy nekk gaasu safara ñooy nekk këriñu safara voilà mi ngi ko su ko defee xëy na ñu may asan mu nodd nañu ji ma tënk incha allah. voilà fi mu nodd am na solo parce que synthèse bi moo des nekk dañuy tëj li nga xam ne moom la doon wax noonu moom la synthétiser moom la ñuy tëj nii
xam nga dafa doon wax affaire yu yéefar yi ak naafeq yi ak fan nar a mujj ak jullit ñi ak seen avantage ak fi nar a mujj léegi nag ñoom ñaar lay ñëw wane li mu préparé ñi ko weddi ak ñi mu préparé ñi nga xam ni ñoo nekkoon jullit ñi mi ngoog su ko defee moom la wax ni waaw mu ni waaw mu ni après damay wàccaat tuuti rek mu ni su fekkee nga xam ni yonent bi da ngeen yaakaar ne lim indi du dëgg mais indi leen lu ni mel moom indi na 114 saar indi leen benn yéen te benn boobu waxuma kenn indi ko de mais ku ngeen yaakaar ni su ngeen dajee mën na ko indi oo leen ko su fekkee li ngeen di wax dëgg la su fekkee mënu leen indi benn saar te xam naa du ngeen ko indi lu tee ngeen ñëw ragal si yàlla nag jébbalu jox seen bopp yàlla su ko defee moom la ni wa in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mislihi la in kuntum sadiqin fa in lam taf'alu su ngeen ko deful loolu tafalu xam ne du ngeen fattaqu naara xanaa ngeen war a ragal safar la si waquduha an-naasu wal hijaaru nga xam ni matt ma ay xërëm lay doon ak ay nit u'iddat lil kaafiriin maa ngi ko préparé pour ku ma weddi mu jeex léegi nag xoolal mu ñëw pour jeexal mu ne nag taggal ma yow Muhammad bashir te nga bëggalal ma allazina amanu wa amilu salihat ñi gëm yàlla tey def lu baax mi ngoog di préparé lim préparé yéefar yi wax na ko li mu préparé julli ci la jëm nee na Muhammad taggal ma bashir te nga bëggalal ma lazina amanu wa amilu salihat ñi gëm yàlla tey def lu baax nee leen anna lahum jannatin tajri maa ngi leen di dencal àjjana joo xam ni ma ngay daw min tahtiha ci suuf al anhaar ay dex yàlla nee na àjjana aljannatu ñu bañ a fàtte ni mooy jardin bu naat mooy jardin bu naat boo xam ne fruit yëpp a ngi fa boo xam ne nag malgré fruit yaa ngi fa waaye nee na soo xoolee ci kaw jàkkaarlu fruit bi waaye soo xoolee ci suuf ay dex ñoo fay daw ay vallée ñoo fay daw anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar kullama ruziqu minha min samaratin rizqan nee na saa yu jël tibbee benn wërsëg nit ki waa ajjana ko ñoom ñëw servir si leen ko malaaka yi dañuy indi ay façon fruit ajjana ñëw di ko servir ñu dugg ajjana yàlla nee na suñ leen ko serviree kullama ruziqu minha min samaratin rizqan qaalu haza allazi ruziqna min qablu suñ ñëwaatee beneen yoon di ko indi dana non bii jaaroon na fi par exemple mango bu amul xoox bu neex ca àjjana da ngay ñëw ñu servir la ko muy mango ñu indi war ko mu yor forme mango te forme lañ nuru mais caf ga day uti su defee ñu ni non bii lañ fi indi woon léegi mu ne déedéet ñam leen su ko defee ne soo ñemee gis ne beneen guula la indiwaat te pourtant forme mango bi la benn format lay doon boo xam ni goût bi day changé mën na yor format mango nga xamp muy orange mënoon na format mango nga xamp muy pomme mën na format mango nga xamp muy leneen ajjana noonu fruit am dem day ñëw ñu ne bii lañ indi woon nga ne déedéet mën la déedéet am na ñu koy firee nag naan dafay nuroog bu àddina mais soo ko ñemee xam ne du bu àllaaxira mais borom xam-xam ñi ci ëpp dañ ni même forme lay yor même dimension suñ ko indee ñu non kii jaaroon na fi ñu ne déedéet ñamal soo ñemee gis ne benn goût la yoraat bu bokkul ak boobu moom la yàlla di wax ni kullamaa ruziquu minhaa min samaratin rizqan waxtu woo xam ne indi nañ ci seen wërsëg benn fruit qaaluu dañ naan haazaa lazii ruziqnaa min qablu bii moo fi ñëwoon ñun leen malaaka yi wa aatu bihi mutashaabihan ne leen déedéet dañoo nuroo de forme bi moo nuroo rek mais duñ benn wala hum fiihaa mu ngoog du benn kon yàlla nga wane foofu benn façon kii àddina boo xam ne day varié nga xam ne même shaklu bi la même forme la même couleur la mais goût yu bokkuñ yàlla nee na noonu la fruit àjjana demee te ci beneen saar nee na qutuufuhaa daaniya doo fa nekk di sànni soo defee nii mu fekk si la
mais am na ñu leen koy servir encore léegi nag mu jeexal foofu ci wàllu fruit yi mu ni wa lahum fiha azwaajun mutahhara wa hum fiha xaalidun wa lahum fiha am nañ ci àjjana azwaajun ay jabar mutahharatun yoo xam ne ci laab lañ dëkk duñ gis règle duñ gis mbërëg duñ dem ginnaaw kër duñ sawi loolu amu fa lépp lu aju ci salte amu fa da nga am fii soxna mu gis règle nga am fii soxna benn di gën meew lal waaye ñooñu mutahhar lañ te hum fiha xaalidoon ñoom duñ mës a génn àjjana su ko defee nag nan lañ mën ci wàllu rafetaay ci beneen saar lañ koy wax kon fii incha allah mooy fi nga xam ne fi la ñuy taxaw tey nga xam ne mooy rubu bi mooy ñaari rubu ba suba ak jàmm wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم naa bi nga xam ne jeexal nañ suratu Fatiha ak li nga xam ne moom la làmb ci wàllu njëriñ àddina ak alaaxira ak li ci yàlla wax yépp dugg nañ ci suratu Baqara wax nañ lu tax ñu tudde ko Baqara nag ginnaaw loolu wax nañ saar bi lim làmb daanaka état civil yëpp mi ngi ci biir Baqara naka la ñuy takke sëy naka la ñuy fase naka la ñuy lebante suñ biir naka la ñuy lépp waxtaane nañ ko mi ngi ci biir saar bi comme ni ñu ko waxee saar bi joxoñ ni yéen nit ñi suñ leen doon xaaj ñetti xaaj ngeen ci sama kanam man yàlla xaaj bu njëkk bi mooy ñenn ñi ay jullit lañ ba noppi nag ni jullit nii lay mel lim nañ ko démb ni beneen xaaj bi yéefar lañ ni yéefar nii lay mel beneen xaaj bi mu ne naafeq lañ ni naafeq nii lay mel démb lañ ko waxtaane mu ne nag jullit bi àjjana la jëm waaye yéefar bi ak naafeq bi ñoom safara lañ jëm loolu yëpp waxtaane nañ ko démb mu wëlbati ko nag bi mu paree ci loolu daal di ne yéen ñëpp nag war ngeen ma gërëm ndax man maay ki nga xam ne maa leen bind bi ma leen bindee ba pare it mboolem loo xam ni xéewal la bu ngeen di wërsëgoo nee na ci man la jóge nee na li ci gën a ràññeeku mooy taw bi nee na xiin yi ngeen di séen muy xiin nee na sama xiin la nee na moo koy sotti ci biir suuf nee na ngeen jële ci ay meññeent jëriñoo ko yooyu yëpp waxtaane nañ ko tey nag ñu ngi continuer ci waxtaane woon na ci wàllu israéliens yi mooy les juifs waa Israël bani Israël duggoon na ci ñoom démb ni leen nag yéen kenn waru leen gën a sant yàlla parce que su ngeen xoolee seeni maam lu nekk defal naa leen ko ñoom nag ñoo continuer xam nga ñoom yonent yàlla Muusa moo nekkoon seen yonent yonent yàlla Muusa nag bi ko yàlla yónnee subhanahu wa taala daf ko ni nag na nga dugg xalwa ñeent fukki fan su defee nga ñëw ma dama la war a tappal garaatu yonent su ko defee nag ci biir xalwa bi la groupe ba fa nekkoon ñàkk gis Moussa rek tax ñu créer benn nag boo xam ni ñoom ñoo ko tabaxal seen bopp mu yor forme nag bu rëy Moussa Samiri fexe na ba nag wa am na baat buy sab yenn xisse yi nee nañ fu mu laaka dëggoon la mu tibb ko waaye en tout cas li ci am solo mooy du kéemaan ndax jamono ji mun nga def benn élément boo xam ne defar ko nag muy sab defar bëy muy mbee loolu moom du luñ ci li ñuy taxaw lu nit mën a defar la ci la nag wan leen nag ni leen kii mooy yàlla bi nga xam ne moom la Moussa doon junj ñu commencé ko
ñu commencé ko jaamu ñu ko commencé jaamu nag mu dem nag yàlla oo ko pour jox ko nubuwwa bi wan ko nag ni ko sa nit ñi nga bàyyi woon nag ñu ngay jaamu xërëm mu jóge fa nag mer daal di ñëw nag blâmer frère am bi nga xam ni moom la fa bàyyi woon ni ko nag yow lu tax nga leen di seetaan mu ne ko lu ma mun ci ñoom ñoom gën a sakkan ñoom ëpp doole waaye Moussa moom la gisoon ni yëpp ci moom la te fekk na dañ ko ëppoon doole yàlla subhanahu wa taala nag bi mu ci jógee nag ñi nga xamee ni ñoo jotoon a gëm ànd ak Moussa ñoom la bëgg a nettali seeni mbir dañoo dem commencé yàlla subhanahu wa taala ubbi leen ay xéewal ñu commencé di def ay questions yoo xam ni merloo na yàlla subhanahu wa taala yàlla gëlëmal leen ñu gëlëm ñeent fukki guddi yoo xam ni xàmmeetuñ seen kër xamatuñ fi ñu jëm fa lañ nekk xiif mar te fekk lu jiitu loolu xiifuñ maruñ ndax boobu yàlla subhanahu wa taala defal na leen dex gi ñu ciy naan tàggatal leen alman wal tàggatal leen ñaari façon muy lu mel ni lem loo xam ni dafa weex loo xam ni ci garab yi lay jóge comme lem la dafa weex nag moom lañ doon profité di ci lekk mu yomb leen lool ak ay yeneen façon picc yoo xam ne rëbb ko dafa yomb yooyu dañ ci egsi moo tax mu ne wa istasqa wa fàttalikul egsaguñ fii dëgg macha allah jërëjëf waay jërëjëf nga dëgg nga góor jërëjëf ña nga topp tàng-tàng ji rek yàlla subhanahu wa taala dafay wan fii nit ñi ni maa ngi man lu ma xam rek maanaam dinaa la jox exemple ci lu ne ba ngeen xam ni man la fu ngeen xool rek war ngeen fa yëg ni man maa ngi fi yàlla subhanahu wa taala moom lay wax ni inna allaha la yastahi ay yadriba mathalan ma ba'udatan fa ma fawqaha yàlla subhanahu wa taala nee na seen borom bi ñu wax allah mu yàlla amul kersa ci bañ a wan leen nit bindam dina bind ba ci yoo ab yoo wala lu gën a tuuti yoo tàyyiwu koo bind yàlla ni mu am nee na moom tàyyiwul bind yoo te yoo duñ fa taxaw ndax dafa jël suñu temps waaye lam yor tey lu kéemaane la su fekk nga xam ne topp nga ko ci wàllu jëmmam yàlla subhanahu wa taala ni waxuma ngeen tëb rek gëm ma de mais xool leen li ma bind commencé leen ko ci yoo ngeen xool yoo am na bët yoo am na bakkan yoo am na gémmiñ yoo am na butit yoo day mar di xiif yaa ngi gis am na machine boo xam ne moo koy toggal li muy lekk ñaari pikiram yooyu moom su ñëwee ba jam la ko naan wax mu ne yoo li gën a tuuti yoo fa lay commencé bu fa gën a rëy mu ne inna laaha naka yàlla la yastahi amul du amul kers an yadriba masalan ma ci jox leen exemple bu mun na doon ba'udatan ba ci ab yoo ngoog fa amal lazina amanu ñi gëm yàlla fa yàlla mën a annahu alxaq min rabbihim dañu xam ne lii yoo bi lu jar a taxaw la ndax réalité la boo xam ni yàllaa ko bind yow lañ ci am rek mooy mu màtt la nga tàpp mu jeex wala mu màtt la rek nga dem uti pompe mu dee daanaka soo deful ndànk rek di nga dal sax yàlla ne waaw yàlla bu mu fi bindee yow muy màttaate nii mi ngi jeexal suñu xaalis bi mi ngi naan suñu dara bi waaye xoolal yàlla subhanahu wa taala bind koon rek pour ñoree ko noonu de mais dafa bëgg nga taxaw ci yow di ko xool xam ni
soo ko xoolee war nga si mën a jël kéemaan yàlla subhanahu wa taala nee na ci yoo lay commencé ak yéen di leen jox exemple fama fawqaha ba du ko gën a rëy ci firikat yi am na ne nañ même du ko gën a tuuti fama fawqaha waaye fama fawqaha ak lu mu rëy rëy ba ca ñay ya ba ca giléem ya yàlla subhanahu wa taala nee na boo ci taxaw xool en tant que jullit dañoo xam ne lii mbir la bu yàlla bind te yàlla bind ko rek sànni war nañ ci taxaw nee na jullit day dégg ma waxtaan ci mbir mu yoo rek mu ne dëgg la commencé cee bàyyi xel nag waaye wa ama lazina kafaru ñi nga xam ne gëmuñ ma su leen yoo màttee bañ rey ko fa yaquluun dañ naan maza aradallahu bi haza masalan lu tax yàlla ñëw di ñu jox ci exemple ay yow yi fi nekk am solo lool gaynde yaa ngi fi kii yaa ngi fi jësig yaa ngi fi yàlla ñëw di joxe ay yoo ci ay exemple yàlla subhanahu wa taala ne yudillu bihi kasiran ñu bëri loolu daf leen di réeral duñ nangoo taxaw bañ a xool ci kaw yoo bi kese waaye xool ni ki ko bind yàllaa ko bind lu tax yàlla bind ko ni mu ko bindee lan la yoo composé wa yahdi bihi kasiran jullit ñi moom gindikoo ci xamee ni ki bind lii tànk bii rek ku la ko bëggoon binduloo tey wala sellam bii la mat rek ku la ko bëggoon binduloo tey da ngay gis dangay am problème nan la yàlla mën a téye lu sew lii tànkam yii fexe ba def rofal ko ci ndigg rofal ko ci ay laaf dina may ko deret fi mu nekk nii muy naaw di gis di am lu mu bëgg ak lu mu bañ loolu ñu bëri dañ ciy gindeeku yàlla subhanahu wa taala daf bëgg nga taxaw ci di xool moo tax mu ne wa ma yudlu bihi illa al fasiqin yudlu bihi kasiran ñu bëri dañ ci jaare sànku waaye wa yahdi bihi kasiran ñu bëri dañ ci jaare jub yàlla dafa bëgg en tant que nit mu nekk scientifique di xalaat di science bul romb dara lépp loo xam ne taxaw ko xool si rek gis te yàlla moo tax benn bis sahaaba yi dañoo dajoo woon ni ñun daal gëm nañ yàlla mais am na loo xam ne pour mu gën a mën a nga gën ci mën a maanaam bénéficié wu mooy nga defal ko benn jëmm ju taxaw sa kanam ndax lu demee ni ki seytaane kenn mësul gis ñun seytaane waaye seytaane xel dina fexe ba defal koy jëmm ñëw teg ko sa kanam wan na ni la seytaane daal bët yi day xonq cuur ba sokolaa dafay am ay rasta yuy watatu dafa ñaaw seytaane soo gis da ngay jomm te pourtant mosoo koo gis mais su ne seytaane rek loolu ngay imaginer noonu nag lañ bëggoon def yàlla ni daal dañoo war a mën a xalaat ci yàlla ba jox ko benn jëmm joo xam ne suñu xelee da demee rek vraiment suñu ragal yàlla gën a yokk ñu toog ci taatu garab gi yonent bi fekk leen ne waaw da ngeen def fii ñu ko ñun daal dañoo bëggoo ba xalaat ba jox yàlla benn format boo xam ne suñuy jullit yi dafa mel ni moom la ñuy xool mënu ko def juum ngeen jullit ci digganteem ak boromam du nii jullit ci digganteem ak boromam li nga xam ni moom la bind lay xool waaye du jéem a xoole yàlla lim xool su ci xoolee doy na sëkk pour mu gëm yàlla ni ko nag xalaat leen ci yi yàlla bind doy na sëkk ci kéemaan ci bañ nga xalaat yi jëmmi yàlla subhanahu wa taala su ko defee loolu li may bëgg a wax ne sama xalaat la du loo gis rek dafa am jëm dafa nekk jëmm yoo xam ne danga koy teg foofu la nit ñi di juume léeg-léeg ñu nekk lu nekk rek daa war a nekk benn jëmm ju tegu déedéet dafa bëri yoo xam ni mënoo ko daj bi ci gën a gàtt di lii ma tiim nii ventilateur bi lu tax ma taal ko mooy pour péex mi tàngaay bi wàññeeku lan mooy dàq tàngaay bi ma waroon indil ngelaw
voilà ci ngelaw loolu lay taxaw soo bëggoon tey ngelaw mënoo wax couleur am nan la mel ndax daa xonq wala daa ñuul wala daa weex mënoo ko ngelaw mënoo koo natt ci espace bi mu occupé fi mu nekk ni ngelaw li kenn xamul li mu occupé lan la kenn ngelaw li kenn mënul xam lan lay peese amul poids waaw su fekkee ngelaw bi nga xam ne yàlla daf ko bind rek mënoo ko détecté fenn lu dul yëg bi nga koy yëg nga bëgg a dem ci yàlla mi ko bind non ko du bokk kon njëkk la taxaw ni waaw pourquoi lii muy upp nii ban couleur la yor ban poids la yor ban espace la occupé nga ne xaw ma ko kon kay jar egg ci yàlla njëkkal foofu loolu la ñeent bëgg a wax sallallahu alayhi wa sallam wane ni mbindeefu yàlla yi soo xoolee rek yow ak loo mën a xoole li la gën a jege mënoo koo gis wax ma la gën a sori ndax dangaa lot sa xef yi moo la gën a jege sa xef yi kawaru bët yi mënoo fex ba gis ko keneen na koy gis te dara la gën la koo jege te lu tax sa diggante ak leneen dootoo ko gisati kon ci yooyu nga war a taxaw xalaat ci su yàlla te indi benn yoo bi ñëw war a dund ci sa deret ñëw di la yeeru yoo ndànk ñëw tonk ci sa yaram yëgoo ndox oyof mu jël ñaari pikiram yi daaj la ko nga yëg ko gaawantu tàpp mu dee waaye gis na soo ekkatee sa loxo soo yéexee doo ko fa fekk parce que mu ngay gis mu ngay dégg mu ngay noyyi voilà te xam na intérêt xam na ni yow mii mën na dund ci yow moo tax kon war nga taxaw ci yoo bañ def ni yoo rek la tàpp mu dem waaye war nga ci taxaw yàlla ni awma kersa nag ci su ma joxe exemple commencé ci yoo ak ni ma em mun naa commencé ci ab yoo wane ni yow maa ko bind ak ay tànkam ak butitam mu ne nag jullit su ma ko waxee rek daf ci jëriñu lu bëri jaar ci gindeeku ne dëgg la waaye ab yéefar moom day yéemul lan laa fi nekk naan maa ngi ji ma bind ay yoo ñu ngo yàlla subhanahu wa taala ne nag maa yudillu bihi illa al-fasiqin ñi nga xam ne ñoo mun jëriñu ci exemple boo xam ne joxe naa ba ci yow mooy ñi nga xam ne ay kàccoor lañ kàccoor mooy lan foo waxee lu baax ñu ne foo defee lu baax ñu ne fu ñu defee lu bon duñ yëg ni garaaw na fu nit defee lu baax duñ yëg ni def na ko kooku mooy kàccoor mooy koo xam ne parewul pour def benn analyse pour yedd boppam wala pour jëriñ boppam ci bopp anam yàlla subhanahu wa taala ab kàccoor koo xam ne moom gëmul yàlla gëmul yonent bi kooku daal moom taxumaa jóg mu jeex yàlla subhanahu wa taala mi nga wane ni bu kenn xalaat si jëm si ci man waaye xalaat leen jëm ci li mu bind su ngeen bëggee noppalu mu ñëwaat ci beneen phase mu ne lu ci tegu allazina yanquduna ahdallahi min ba'di mithaqi wa yaqta'una ma amara llahu bihi an yusal wa yufsiduna fil ardi ulaika humul xaasirun yàlla subhanahu wa taala ni waaw est-ce que bugg leen mu wax leen ñoo xam ne dañuy nar perte àddina ak alaaxira su ngeen bëggee ma wax leen ko ñu ne ko ñan la mun mooy ñi nga xamee ni dafa am benn contrat bu ma signé woon ak ñoom mooy dama gisoon ni dama leen bëgg a sauver tax ma jël ab yonent yónni ko ci ñoom jël téere benn livre jox ko pour lan pour ñu sauver pour yonent bi su waxtaanee ak ñoom ñu liir téere ba ñu xam fu ma jëm yonent ba ñëw def devoiram ba noppi bàyyi leen ak téere ba ñoom ñu ni gëm nañ ni yàlla dootu na moyeti di jàmm ci place yàlla subhanahu wa taala nee na muy kóllëre goo xam ne ma ko fas ak ñoom waaye ñu fecc kóllëre ga sànni yanquduuna ahdallah dañoo fecc kóllëre yàlla ba
min ba'di misaaqihi ginnaaw bi ñu ko fase ba mu dëgër këcc moom kóllëre ko te mooy téere ba ak yonent bi daf ni leen am na kuy ñëw koo xam ni yonent la mu ngi tudd Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bis bu ñëwee na ngeen ko gëm ñu ni waaw yaati min ba'di ismuhu Ahmad am na ku ñuy wax Ahmad Muhammad Hamidu Mahmoud yooyu yëpp tur yonent bi la dina ñëw waaye ñun dañ koy suñu devoir mooy dañ koy signaler su ñëwee gëm leen ko ñu ni waaw ñu fas kóllëre googu yonent bi ñëw ñu bañ ni duñ gëm yonent bi du yonent te seen yonent wax na leen ko seen téere wax na leen ko ñu bañ fecc kóllëre googu yàlla subhanahu wa taala mi ngi ci jublu israéliens yi juif yi Moussa ci téeram wax na leen ni Muhammad a ngi ñëw bind ko ci téere ba Muhammad ñëw nanguwuñ koo gëm naan suñu yonent ñoo jiit ñu moom seen yonent ak suñu téere moo njëkk seen téere di commencé laay fecc nañ kóllëre ga yàlla nee na du boobu bàkkaar rek lañ def de wa yaqta'una ma amara Allahu bi an yuusal wa yaqta'una ñuy dog ma amara Allahu bi an yuusal li leen yàlla digoon ni nañ ko jokk nañ ko fas téye ko bu baax jokk muy mbokk gi yàlla subhanahu wa taala ni seen diggante mbokk yi respecté leen seen mbokk yi seen mbokk yi jullit yi respecté leen seen mbokk yi ñi nga xamee ni ay nit lañ respecté leen jokk leen li nga xam ne mooy relation yi nga xam ne ñoo am seen biir bu kenn jëlgati ci kenn ñu dagg ko ñu dagg mbokk gi nanguwuñ bokkoo lu dul di seen intérêt di exploiter emuñ ci de wa yufsiduna fil ard dugal seen loxo ci yàq mooy lan lépp loo xam ni day indi bàkkaar seen yoon nekku ci lii reyaate gis nga fi mu nekk nii lii lépp loo xam ne day dundal doomu aadama duñ ci sori lépp luy rey doomu aadama ñu sori ci soo xoolee àddina bi américains yeeg israéliens yeeg yooyu ñoo ñëpp ay juif lañ li nga xamee ni moom la ñuy jënd ci ngànnaay di ko préparer pour tiitalee ko doomu aadama yi su fekkoon dañ ko tegoon fële def ko ci wàllu dund kenn du xiif li ñuy defar ci arme ak li ñu jënd ci arme li ñu ci def ci xaalis su fekkoon nga xam ne ci côté positif bi lañ ko def mooy defar ko ay dund kenn du xiif ci àddina bi waaye ñoom seen ñoon ci nit am jàmm ñoom luñ bëgg mooy nit ñi nañ nekk ci ñoom nee na ñoom ñooy ñu noobul ñoom ñooy doomu yàlla ba tax na kon ku dul ñoom rek sa jaam nga dañ la war di not loolu ñu gëm nag moo leen sonal doomu aadama yi su ko defee nag ñoom gëmuñ yàlla gëmuñ Khamsa Dine TV Gandiaye, la voix de l'islam. Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine. Khamsa Dine TV Gandiaye, baatuk l'islam mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Khamsa Dine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam.